salaamaaleykum gars yi yéen ñi nga xam ne yéen ngi saxoo doomu Saloum TV nuyu na leen bëgg leen siyaar leen bëgg ñëpp la ñëpp bàyyuñ kenn waaw di nuyu sunu sëriñ bi sëriñ Xaadim Seck di leen wax rek ne yéen ñi nga xam ne soxla ngeen ay affaire yi gars yi di wax ay musluwaay wala ay bayra ñoom seen xeeti baax yooyu wala ngay xaccoo dara bëgg a jiitu te mën a si jot yooyu noonu moo xam na ngaa bëgg a nekk maire wala nga bëgg a nekk président dama nga seet sëriñ Xaadim wooteel gaaw ci numéro yi nga xam ne ñu ngi feeñ ci écran bi nga mën ci jot te nag sama gars yi damay ànd ak yéen ma wan leen lu yéeme baykat yi non sonn nañ billaay wallaay sonn nañ nee naa leen émission bi mooy émission askan wi muy amee fii ci doomu Saloum TV ngeen xam ko seen YouTube bi aboneel gaaw bu dee abonné ko bu ko defee damay ànd ak yéen rek ndax fi may waxee yéen nii maa ngi fii ci kër Bamba Thiam damay ànd ak yéen moo tax loolu ànd ak yéen rek ñi dem seetaan li nga xam ne moom mooy yàq mbaam xuux yi yàq nañ tool yëpp di lekk ceeb bi lekk dugub bi lekk mboq mi lekk gerte yi waaye est-ce que jorti na Saloum di bay est-ce que jorti na loolu léegi nag li gars yi di wax tungu ne di teew ñuy nataal damay ànd ak yéen ñu dem ci àll bi ngeen gis mbaam yi lu ñu yàq bu ko defee ñu jox leen reportage bi nga xam ne moom lañ fa defoon ngeen àndoon ci ak nga xam ne moom mooy paasaf tey moom temps yi moom moo nekk sama caméraman moom mooy dem ci àll di film di ñëw léegi nag bu ko defee dañ leen tegal loolu yëpp ñu ñëw waxtaan ak yéen ci plateau bi incha allah motal li nga xam ne moom mooy émission bi sama gars yi rang muy gaaw waaye gis ngeen li ñu def sama dugub bi de gis ngeen ko de yow gis nga dugub bi gis ngeen mbaa bi ñu nga dugub ngeen nu ko fakkee pour jur doom doom gis nga doom yi mu ko jur pour jur yàq na lépp ñaaw na de buñ duggee si mboq niñ koy def wala rek voilà jëlal rek jëlal tertuwal bi rek li yëpp ñoo ko yàq jëlal sama dugub yëpp ñañ kon mbokk yi bu ko defee rek ngeen xool ko gis ko vidéo bi nii benn toolu ceeb boo xam ne nii fii la nekk mbaam xuux yi ñëw nañ fi yàq bu ñaaw waaw gas ko ay kamb yoo xam ne nii dafa ay kër toolu ceeb bi mën na ay 2 hectares yu teg wallaay mu ngi nii gis ngeen ko ni melee waaye mbaam xuux yi ñu ngi ko bëgg a yàq wàcce borom liggéey gis ngeen ko vidéo bi nii ni mel nii lépp ay këli mbaam la ay këli mbaam xuux ñu ko gas bu ñaaw ñu koy gis seen caaw baa ngi nii yi seeni tànk la mooy mbaam yi sonal nañu lool dafa nañ benn réunion boo xamante ni waa dëkk yëpp jógoon neen lu mel ni waa Kër Ngatan waa Kër Bamba Thiam waa Pasiripu waa Santhi Saler waa Kasariñ Cooy ñëpp ñi ñëw ñi dajee fii waaw defoon benn waxtaan demoon neen si préfet dem neen si mairie waaw dem brigade gendarmerie doon déclaré pour mbaam yi yàq suñ tool yi waaye dem neen ci mairie ak si préfet yooyu yëpp ñun ba léegi nii dégguñ kenn ku wax pour nga saafaraal ñu suñu affaire yi waaw suñu ko Kër Ngatan dëkk yi yëpp tool yi yàq bi ñaaw na lool ay hectares yoo xam ne kenn mënu ko lim yàq bu ñaaw lool léegi nag yoon dem nañ ci yoon pour ñu ñëw wàllu ñi ba léegi nii dégguñ kenn ku ñu wàllu léegi nag ñun ñu ngi jël suñ responsabilité bopp incha allah suñ tool yi moom duñ continuer nii du ko yàqee nii waaw ñun amuñ lenn lu ñu yaakaar lu ju suñu tool nañu jàppale ci suñu tool yi ñun mbay la ñu am yaakaaruñ leneen lu dul mbay rek la ñu am ku ñu mën a wàllu si mbay na ñëw wàllu ñi li laay war a suul yi waaw ñun ñëpp ay baykat lañ tool yi suñu tool la ñun baykat yi mbaam yi dafa am ñu ko moom mbaam jëriñun ñu
amul dara lu ñu mbaam jëriñ ñun instant bi toll nii waaw ñun nag ñun waa Kër Bamba Thiam ak waa Kër Ngatang Sanji Sada dëkk yi wër fii nii yëpp ñu ngi ànd mobiliser ñun ñëpp waaw bokk benn mission mooy lan taxawu suñu mbay mi pour mu jëm kanam mais dafa am loo xamante ni daf koy gàllankoor heure bu nekk mooy lan li mat na 2 ans wala 3 ans mbaam yi chaque année rek mbaam yaa ngi génn di dugg suñ tool yi luñ ji rek ñu suñ commencé ji di semer kii bi di ji rek mbaam yi dañu ñëw sulli ko en attendant am na ñoo xam ne dañuy ji ñaari yoon ngir lan mbaam yi dañuy ji ñu sulli ko après loolu na ñu jiyaat ñu dem ba ci ba benn 15 jours rek leen jàpp mbaam yi fat leen ñu bay ba pare buñ paree doom toog ba heure buñ koy war a jëriñoo ñu toore mbaam yi génnaat ñu commencé di kii gerte gi ñorogu sax ñu commencé di ko kii mboq nag si lañ gën a aay nag dugub lépp la ñuy dem mbaam yi dañuy jur si biir dugub yeeg mboq yeeg lépp foofu yëpp dañ koy tasaare waaw toolu amul dara luñ bàyyi waaw noor ak nawet la nag du nawet kese de noor bi maanaam dañ leen talul rek waaye nawet su jotee bañ nawet si di ñëw li ñu nga xam ne loolu la ñu war a yaakaar dundee mbaam yi ñëw yàqal ñu ko loolu moom instant yi tool nii comme dem nañ mairie dem sous-préfet dem fu ne dem nañ fa instant yi tool nii comme ñoom nee ne woo nañ lay réunion ba sonn kon solution bi lan la ñun ñu jégal suñ bopp loolu noo gën a luñ ñu nag ñu jëlal suñ solution bopp dañ bëggoon beneen solution boo xamante ni duñ si jiitu ñoom autorités yi ñoom ñoo si jiitu mais dañ ñu ko bàyyee combat bi moo tax mu métti quoi waaw gars yi gis ngeen ko de maanaam lii moo am ci àll bi jamono ji ñu toll nii lii moo am ci tool yi nga xam ne Saloum yi moom lañu bàyyi xel dundee ëllëg dara gënul métti nawet yàlla ji li gars yi di wax bët xëy sebbi balaa bay xët sebbi balaa bët di xëy sebbi nit ñi dem ruus seen tool yi fas yéene bay dam banque ba lépp fa xaalis bu jeex ñëw fas yéene mbay ci pour nga am ci bénéfice boo xam ne dañ ci dundee yàgg say njaboot bu nawet bi wàccee dara gënul métti fi ngay jiyee fi ngay tàmbalee ji dégg ngeen ko léegi ci reportage fi ngay tàmbalee ji foofu la mbaam yi di ñëwee commencé sulli gerte sulli ko ba mu jeex nga ñëw jihaat duñ la bàyyi waaye buñ léegi nag bu loolu amee gars yi dañu jàpp seen mbaam yi eew leen eew boobu ñuy eew mbaam yi bi loolu amee gars yi jàpp seen mbaam yi eew leen léegi nag dañoo dem ba mboq yi commencé ñor dugub bi commencé ñor gerte yi commencé tontoo mbaam yi commencé eeweeku voilà am na ñu ne seen mbaam yi dañuy rëcc waaye dégg ngeen vidéo bi léegi li gars yi expliqué lii dafa ñaaw métti na trop àll bi yëpp mbaam yi yàq nañ ko àll bi yëpp mbaam foofu yàq nañ ko mu nekk loo xam ne lu doy waar la gars yi ñu ne daf nañ kuréel tam fi nga xam ne moom moo nekk sous-préfet bu Médina Sabakh daf nañ beneen kuréel demaat ci fi nga xam ne moom moo nekk ci mairie bu Médina Sabakh waaye amuñ ci defaat nañ beneen kuréel bi nga xam ne dañ faa bayee ko dam fi nga xam ne moom mooy gendarmerie poste yi waaye loolu yëpp taxut mbir mi am saafara parce que même solution moom la ñëpp di woon boo demee Médina Sabakh fa la mbaam yi gën a bëree tool yi fa lañu gën a yàqoo nga ñëw poste yi fa lañu gën a yàqoo nga ñëw Kër Bamba Thiam fa la mbaam yi gën a bëree fa la mbaam yi gën a yàqee nga ñëw Passirip fa la mbaam yi gën a bëree fa lañu gën a yàqee nga bàyyi ko fi ñëw sañ saare waxi noppi kës nañ jooy noonu Kër Ngatan noonu kon lii mu nekk loo xam ne dégg ngeen gars yi di gars yi di wax ñoom ñu ne instant bi dañoo sës li ñu bëgg nag moom mooy fépp kon nag li ñuy wax mooy nañ ko waxtaanee ndax moo jiitu lépp ndax gars yi nee na réeroo amut ñàkk waxtaan moo am na si préfet convaincre ñi nga xam ne ñoo yor mbaam yi jàpp seen mbaam yi eew ko parce que instant bii nii ñu toll fi la gerte yi di ñoree fi la mboq yi di ñoree fi la dugub di ñoree fi la ceeb bi di ñoree bu mbaam yi ñëwee lekk bu mbaam xuux yi ñëwee lekk li nga xam ne ñoom moom lañ bay yaakaaree ko pour dundee ko fan lañ jëm xaalis bi nga leboon ci banque bi jikko daf ko ci tool yi mbaam yi ñëw suñu tool yi lekk ko fan nga jëm ak ñoom fan nga jëm ak waa banque li nga bawoon xel tax sa njaboot nga doon jéego ci suuf si
bàyyi xel bu noor bi ñëwee nga am loo dundee ak sa njaboot mbaam xuux yi ñëw lekk nan ngay def ak ñoom kon lii ñaaw na daw na yaram métti na gars yi soxla nañ ndimbal lii ku ci am ndimbal rek na nga ci jàpp ku ci am xalaat tamit beneen solution nga wax ci maa ngi leen di bàyyi seen xalaat ak seen xel ngeen bind ko ci li nga xam ne moom moo nekk commentaire yi ma ànd ak yéen ba beneen yoon defoon nañ première vidéo gisoon ngeen gars yi li ñu waxoon bayokoon nañ fa dem ci mairie ba du ren rek lañ fay dem bayokoon nañ fi dem mairie dem supporter dem gendarme waaye nee nañ ba tey affaire yi saabro mu nekkoon loo xam ne moo taxoon ci première vidéo tool bi nga xam ne fa lañ taxoon ke rek mbaam mi dañ fa fanaanaat ci ëllëg ci borom tool bi mu xëyee bi mu demee dafa fekk mbaam mi rab lépp te instant bii nii ñoom ni ñuy waxee boo ko déggee mooy dañuy bàyyi xel deuxième décision bopp mooy ran mooy di dem di rey mbaam yi te loolu gërul ci benn askan ndax dara gënu ñaaw nga yor jur ba pare nit ñi du ko rey waaye dara gëntu ñaaw tamit nga bàyyi xel dundee ba pare jur yi di lekk loolu dafa ñaaw béy wi ñu fi jàpp dañ koy yóbbu fleur mbaam kër yi buñ ko jàppee lu waxee ne fas nag yooyu buñ ci jàpp dañ koy yóbbu tey lu tax mbaam ko yi xewuñ leen te mbaam ko mënoo ko jàpp sax mbaam ko ñoom xam naa ne dañoo mer di wax rek waaye lii mbaam ko mën mbaam ko dara man daal affaire bi daal naqaru naa ko comme ñoom nu leen naqare kanaa rek di wax rek ma bàyyi leen yéen ngeen indi seen discussion ci li nga xam ne moom mooy mbir mi ba beneen yoon maa ngi fii ci Kër Garam comme ni ma teewal sànq ci gannaaw kër Bamba Diaw di wax rek ne li ko jar moo ko jar comme suñu seen bi doomu Saloum TV Saloum lañu nekkal émission bi nekk émission askan wi ngeen ci ànd ak di jot xaw alias Ousmane Seck sama gars yi sama caméraman bi maa ngi koy nuyu di ko bëggee maa ngi leen di waxaat ne leen yéen ñi bëgg ay garab yu baax ay galaaj yu baax ci bépp côté da leen ngeen seeti Serigne Khadim Seck fot leen ci numéro boobu 77 985 913 85 63 bu ngeen ko oree da ngeen ko jot fi nga xam ne mooy Serigne Khadim Seck ndax danaa jamono bi moom moo yor baax yi sama gars yi ba beneen yoon